waaw moom day xam naa ci gént gi laay mujjee ndax dafa am ñaar yoo wax yu am solo yoo xam ne dañ koy dégg ci penc mi te mu jaral leeral dama dégg nga wax baatu takk suuf Adja jigéen ju gëm boppam comme ni ngeen koy waxee fees place am xam ki mu doon du nangu genn góor di ko takk suuf soxna nga comme ni keneen di nekkee soxna amaa bu dee baatu jëkkëru jaambur dafay topp li ma wax léegi góor gi nga xam ne dafa am benn jabar te yoon may ko mu am ñeenti soxna waaye walla mu am benn soxna waaye nag dafa am signature bu ko tere mënul am lu ëpp benn soxna kooku moom jëkkër jaambur la waaye ki nga xam ne nag moom yoon tënku ko diine tënku ko may na ko ñeenti jabar kooku du jëkkëru jaambur bu fekkee ne yéeneem sell na waxuma nag du jëkkëru jaambur rek tax muy def lu ko neex ak fu mu ko neexee kooku moom loolu taxul may wax kon loolu tam yow mi nga xam ne jigéen nga soo gisee góor nga xam ne kii mat na la borom kër pexe ya ngay def ba mu takk la bu ko lislaam gërëmee dara nekku ca Adja est-ce que xam nga ne suñu yaay Khadija moom moo dox digganteem ak yonent bi Khadija sëy na sëyaat nekkoon multimilliardaire ca jamonaam gis xale bu góor bu jub bu ñëpp naw mu woo ko jël ko ci entreprise am di ko liggéeyloo di ko fay weer man nga gis loolu jël góor di ko liggéeyloo di ko fay weer ba xëy mu doon sa borom kër xam nga loolu bariwul parce que ñoom jukko lañ doon prôné Khadija nag bi mu liggéeyloo yonent bi ba gis ci moom lu ko doy dafa yónni xaritam bu ñuy wax Nafisa xarit laa la wax de waxuma li xew léegi ànd ak yow tey yàq la suba xarit soxna Adja xarit mooy boo jëloon tey boo duggoon saako guro nga jël ci benn doomu guro xar ko lekk benn ngàll wa di waraat morom ba dootoo ko gis koo koy xarit kon nag Nafisa moom moo doxoon diggante Khadija ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu jàppal ne kon ndeke jigéen mën na gis góor dox ko ba mu doon borom këram loolu mën a nekk la amaa gént gi nag li ma la waxoon tànk rek doo firi ko du gént xëy na waaye dóor yi fii mën na bañ a firi ay dóor li muy firi rek mooy comme jàpp nga ne yaa ko tooñ demal nga baal ko àq te xam ne kooku ku baax la waaye nag désormais jàppal ne moom jéeg la ngay jéeg xam naa ne yow waaje moom bëgg nga ko lool ndax ni nga lijjantee ba mu takk la moom xaw ma nag loo def pexe ya ngay def ndax lislaam gërëm na ko ndax suñu yaay Xadija moom ay pexeem lislaam gërëm na ko yow nag xaw ma say pexe xam naa boo jógee nga dem fa rek baalu ko àq insha allah dinaa dem ba ci moom mu baalu ko àq insha allah ndax jàpp naa ne tooñ naa ko yëngal naa këram ndeysaan kon nañ jàng fatiha bismillahi rahmaani rahim tey man ngay xaar yow ko da ngaa yéex a génn tey waa jàmm ana seen gan gi mu ngi ci kaw di préparé wu pour dugg ci waañ bi tamit xam nga tey neen day toog dugg waañ day génn waañ yow de mën nag miis jaaxal na miis ubbi sa bopp bi nga def ci ndox waaye yow li problème bi miis problème bi yow la man géralu ma sama bopp kii bu fekkee li ma xalaat moom la yow lay sa wujju du sama wujju te li ma xalaat la sax ni fi naata duggee woon même chose moom ndaw si benn lan may wax mu naan jonga ma la du xoma ñaawal ma kii ba fu muy mujj sama loxo ci xar jabaru nag Fama li ngay wax ni moom mu ngi ci sama xel bi de. baax na waaye Fama rafetal njortu rek nee naa dan sax mu def yenn te duñu ko yëg waaye wax mu dan bu xat la ci jëf. Salut, ça va les filles? Salut Djangoma. Jolie dame. Ah merci, tu es ravissante, machallah. Merci. T'as bien dormi? Ah très bien. Aujourd'hui vous allez déguster un bon couscous tunisien. Jom attends Jom ici venez. C'est comme ça. Oui. Assieds-toi ici. Je dis assieds-toi ici. Elle veut que tu prennes place, que tu ne te fatigues pas. D'accord. Trop Mais qu'on a pas. Je vais te mettre à l'aise. Voilà. En plus, elle a dit que tu étais bien habillée, machallah. Miss boo ko waxul li ma wax dinaa ko wax li ma wax. yóbboo nga wax ko lu leer du question na toog ñu waxtaan dama ni moom du toogu tey. Bien quoi? Femme, masla. Non, elle a dit si tu as besoin de quelque chose dans la cuisine, tu nous dis. Il faut lui dire que la Tunisienne assure. Merci. doo ko assuré fii de. dina ko assuré nee na. du dëgg waxul lii li ma lay wax li ma la bëgg wax moom waxu ko leneen la lay wax da lay cité ay fleur te man cité wu ma la fleur dama ni waañ bi doo fi dugg doo togg tey. Elle me parle wolof. Quand elle a des invités, elle est trop agitée. am nga li nga nàmp loolu laa lay jox man tamit ma wax la man li ma nàmp man. je suis la première femme de Dan. c'est elle qui est la deuxième femme de Dan. toi tu es qui va venir pour nous ramener notre place. Mon mari te leurre. Quand tu laisses pas Dan, moi je te rey. Dama lay reen. Quoi? Jabaru Dan nga dis-nous. Tu es fan de Dan, dis-nous. Mais tu es folle toi. C'est toi qui es folle de toi. Oh, Tu es folle de plus toi. folle que toi meurs. Hein? Mais c'est pas possible. Tu te prends pour qui? Pour toi
toi. Tu me menaces? Je te menace. Toi, tu me menaces? Je te Moi? menace, oui. Moi, je suis venue ici pour te piquer à toi, ton mari. Bien sûr. Regarde-moi ça. Regarde-moi bien. Je m'en moque de toi. Moi, celui qui va m'avoir dans sa vie, fera une deuxième, troisième, quatrième, cinquième... réveille-toi! Ton mari, je l'ai rencontré à Dubaï. J'ai mon entreprise, je suis chef d'entreprise. Il a tout fait pour me convaincre de faire le partenariat avec lui pour venir ici pour le projet. Le projet! Tu comprends? C'est sûr que tu comprends pas. Tu es femme de mon mari? Moi, je suis femme de ton mari. Merci. Moi, je suis venue ici pour te piquer ton mari. Merci. Tu oses me le dire? Oui. Tu te compares à moi? Oui. Mais c'est pas possible. Mais sors de ma maison. Mais tu es folle. Moi, je suis venue ici seulement pour le travail. Ça, c'est Mais vrai. il faut lui expliquer. Oui, hein. je vais lui expliquer Mais écoute, ça. ton mari viendra, te dira tes quatre vérités. Ça, D'accord? c'est vrai. Mais Tout c'est ça, moi. on va t'énerver. Non, laisse-moi. Laisse-moi. Non, faut pas. Non, oui, ça. Tu peux pas. Yàlla nga daal. Da nga waroon a daal. ay femme. Dina la may. sañoo lii. Daanu. Day gaaw a kër gi. Doon mu daanu bala nga kay war a gis joxe day le yow. bon exemple. waaw man mauvais exemple laa joxe mauvais exemple yow laay géral yow kii moom laay géral yow kii sa wujju la yow. sama wujju la femme. non ñoo bokk jëkkër ji. non kon xam nga man yow yaay sama wujju bu dan takkee keneen sa wujju la yow du sama wujju kon wéeroo nag lii tax ma ne da nga def. waaw léegi femme dan bu ñëwee li ñu koy wax. dan bu ñëwee man doo maa ko sombi dinaa ko naan bu ñëwee wax ma ne ko kër gi maa fi nekk ba dara dul dara maay awayaay bi ngeen koy waxee noonu man la. kii dafa bokk ak moom liggéey. yow koy toog dina dégg yaa nga de yow yaa aay dama nga toggi wala ma taal ndox bi boo ko toggul ma togg gis nga dégg nga ma toog a toog di wax. may 2 minutes ci sa pour lan dama la soxla mënuma ko xam naa ne maa la boole maa dugg sa kër maa jaxase sa kër baal ma àq maa la tooñ yàlla sax boo ko tooñee boo ko baaloo mu baal la xam naa ne tooñ naa la baal ma àq lenn rek laa bëgg xam bii bi lan la woon nga ñëw fekk ñaar nit ñoo xam ne dañoo bëggante yàgg nga ñëw rien que pour yàq loolu yëpp pour lan la woon dama juum juum maa ñëw baalu la def naa erreur reconnaître naa ko baal ma àq c'est sincère trop même ci sa àddina dootuma la def lu la metti foo toll yegsi nga fii chéri chéri fan si koñ bi waa baax na taxawal xaar chéri Oui. xoolal baal ma doo ma expliquer kii mi ngi fii ci koñ bi Allô? Foo nekkee? D'accord. waaw. maa ngi buntu kër gi. Foo nekkee? Jaar nga ci koñ bi? Ah ok. waaw si. Ça va? Ça va yaa ngi ci jàmm. Yaram bi de war a ça va. waaw man loolu. Merci. Ça va na nga def? Ça va Ça va merci. Merci. Chérie. oui chou yegsi na salaamaaleykum Lahat ça va alhamdulilah yaa ngi ci jàmm. waaw
maa ngi si jàmm kay naka mu. waaw sant yàlla. sant bu baax. alhamdulilah. Baas koor gi de ñu ngi nii ci kawam. alhamdulilah. yow nag. ñu ngi sant yàlla bu baax. ok Maas. oui. Laxaat. Laxaat ça va. maa na nga def. na nga def Malaysia. si jàmm. sant yàlla. alhamdulilah. macha allah. traiteur la. moom mooy sama invité du jour tey. ok. sinon nag. lu bees. sant yàlla rek. ça va. alhamdulilah. baa sonnuloo ci yoon bi. non non sonn ma si yoon bi. dina ko wul xam quoi. waaw waaye tey nag moom ban plat la ñuy def. ba tey est-ce que du ngeen def filet de bœuf bien cuit. filet de bœuf bien cuit. chéri noo si wax. est-ce que duñu def ceebu koom. ceebu koom. ah avec plaisir. baax parce que ma loolu saa yi mu koy togg suma directeur yi dafay raté. te bëgg naa ku mel ni yow moom nga may jàngal. quoi déggal loolu bàyyil tooñ gis naa la. non yow laay gis yow laay gis quoi man si yow laay jàngee. ndeysaan macha allah. macha allah kon pare nga ñu dem. waaw pare nañu. ay ca ñu dem. tegal bagage yi noonu ñu dem. merci. hop chéri. Bonsoir. Mais ta valise là, Oui, qu'est-ce qu'elle fait ici? je pars. Par où? Je quitte. Quitte où? La maison? Oui. Oui. Non. Écoute, dame. Depuis mon arrivée, il n'y a que les scènes qui se défilent devant mes yeux. Ta femme là, qui me manque de respect aujourd'hui. Quelle femme? Tu ne connais pas? Non. Ah bon? J'ai 2 femmes. La première alors. Elle n'a pas digéré ma présence. Elle croit que je suis venue ici pour piquer son mari, pour être troisième. Il faut lui dire dès le début, Dan, que moi, je ne peux pas être ni troisième, ni quatrième, ni cinquième, Mais rien. je l'ai dit. Non, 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 elle n'a pas appris sa leçon. Je suis venue pour travailler. Je suis venue avec mon argent, avec mon projet. Je voulais te soutenir. Je suis venue autant que partenaire. Ça marche pas. Pour Jongoma. moi. Quel Jongoma? Jongoma. Laisse Jongoma. Je ne veux plus de Jongoma. Ok. Hakima. Ok. Hakima. Merci. Vous savez, ma femme là, je la considère comme une folle. Elle n'a qu'à se traiter, mais elle ne doit pas me rendre folle. mais- S'il te plaît, Mais Dan. on va laisse-moi manger passer. d'abord ensemble. Manger quoi, hein? J'ai On ma va carte, prendre le temps j'ai de ma discuter carte et quand je même. peux... Non, discuter quoi? Je peux aller manger là où je veux. Je reste plus. Mais reste- Désolée. Non, désolée. Jongoma. Jongoma. sama biddéew yi nuyu naa leen tey nag lu mësut a am sama biir waañ laa leen andil maa leen di bàyyi ak sama invité du jour mu présenté wu Laxaat. alors gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar c'est Laxaat donc tey vidéo ma lay invité maa fi teewal sama mbokku góor ñi ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci bitim réew. donc vidéo tey lañ nga ñu proposé. tey moom. ceebu koŋ bu saf sàpp laa leen andil. pare nga. pare naa acca ñu dem kon ñu dem. allez on y va. ay ca gars yi ñu dem. ay ca leen bismillah. Laxaat reeral. maa ngi reer de.
ceeb bi neex na de. ah laxaat la de moo si jaar. neex na trop. laxaat de tata togg rek lay def. macha allah. macha allah. loxo bi moo saf. macha allah. neex na trop. kii sama teraanga na la ma nar a xañ. kii est-ce que xam na ki ma fi indi fii kan la. sa jam est-ce que xam na nan laa ko xamee. sa teraanga jam est-ce que xam na moom man xam na man intérêt yan laa am ci moom ak liggéey ak moom. kii liggéey lañ seq. yow mën nga gis la convention bi ma signé moom nga xam ne lii c'est 2 entreprises yu sérieuses ñoo seq liggéey mais kii lim ma def war na ma ko def ah war na ma xañ man sama teraanga man li may indi fii ci kër gi pour yéen la man su may liggéey di ñafe pour yor sama ku ma xam-xam ne man sama njaboot dama leen di li ma liggéey dama koy bokk ak ñoom mais war na ma def nii moom ah war na ma def nii kii dina xam ne lim ma def nii elle va le regretter man maa la ko wax man maa leen wax nii. man def naa tout. du ma ci boole wax non c'est bon non c'est bon. foofu yaa gis nga li nga def yow war ngaa tàngal xolu kilifa bi yow tamit sa borom kër nga dem tàngal xolam nii ki nga xamante ni c'est la première fois bi ma duggee ci kër gi ba tey ma gis ko mu mel ci état bi. mer na moom ba pare muy gedd suñu lekk. Fama kii bu géddee suñu lekk fan la dem lekkee. gedd sa ay da nga koy bàyyi mu dem lekk ci àll bi wala mu fanaanoo xiif. gedd bay gedd lekk këram. Fama nag da ngaa juum ci kaw dina reer. waaye yow boo jumee nangul juum nga bu doon maa yow bu waxee bul wax noppil nga dem nga baalu ko àq moo gën a rafet. xoolal demal rek dénk naa la lépp jox ko mu lekk jox ko mu naan neexal ko. bu giifee ma ñëw. baax na demal maa ngi lay bàyyi nga waxtaan ak sa njëgënaay dégg nga.